Pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. bi ñu jógee fii dañoo dem far ma fekk ko fii ci kër Oumou Faye may waxtaan ak moom ba ñuy waxtaan am na yu bari yu ma ko wax li ñu tëral fii lépp mu ne ma léegi lan moo ci gën a ñor ma ne ko clim bii clim bi dafay paan du taal daanaka mu ne ma dégg naa ko léegi la ma wax daam benn ne ko ànd sëriñ mu ne ko mi ngi foofu mu woo ma ne ma ñëwal ma ne ko bala ñu dem fenn nañ ànd ba ci bàyyam bi ba mu teg ko bët ñaan yi ma doon ko yóbbu ci daam jox kon bi yàlla xëy ci lii. jërë ngeen jëf. jërëjëf. jërë ngeen jëf. fii mu nekk lii ngeen def neexee yàlla ak itam lii ci la bokk. waaw ku ne nag seen saaxatul mawti. bakkan mu dund dem faatu. nit ki faatoo nag da koy sere ba tax mu mën a bañ def dara bu sant yàlla bu baax a baax. ah dañoo jug nag ci ndigalul Serigne Amdi Niang imam kër Cheikh Ibrahima Fall di doomi soxna Roqaya Fall ñun commission bi yoo xam ne ñoo yore liggéeyu barab yii ah ñu nekk ci nag am ndigal yu ñu sant ñu fas ko yéene def mu lu jëm ci wàllu ay sangkat ñu ngi ciy dox ak lu jëm ci wàllu gardiennage pour garder armères yi barab bi tamit mu jullikaay bi dañ ko yokkoon 4 mètres mais kàddu gi moo tax xale yi dañuy sànni ay xeer ci kaw ba seng yi bënn suñu am di jox ñu ndigalu pour ñu kuule ko kuulaas boobu nag ñu ngi ciy woo mboolem taalibe yëpp. li ci des li ñu gënoon nekk suñu priorité mooy problème mu morgue bi problème mu clim am nañ fi clim mais clim bi fi nekk dafa faible daanaka doxul bu baax ah démb nag ma ciy waxtaan ak samay jarbaat ku mel ne Cheikh Kane ma waxtaan ci ak moom démb mu ne ma baax na dégg naa ko jël numéro daam benn ki nga xam ne mooy trésorier bi mu ko jëlee bi ñu ñëwee tey mu woo ma ne ma foo ne ma ne ko maa ngi mënu ma ñëwal fekk mu penc ma dem fekk ci penc ma mu ne ma li ngeen doon bëggoon de mi ngi nii tàmbalee goon naa ko may comme saxaar du wàccu raay ma ne ko nañu ba ca Baye Amdi Niang mi imam ñu ne ba kër Baye Amdi toog jébbal ko Baye Amdi Baye Amdi teg ko bët ma door ko indi kër daam benn ñii ñoo ànd ak Cheikh ñoo ko war a monter ci techniciens yeeg ñëpp ñëw nañu ñu leen koy leeral dina xamal ne Baye Amdi nee na bu mu yem fii barab yi lépp lu ci waay def wàccoo ko lu ci waay def sa bopp nga ko defal ndax armée Cheikh Ibra ko rëdd defar ko ay doomam ne fi kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Fall képp ku ci def saw ñaq yàlla na sa borom yokk ba nga yëg ko waaw muy kàddu yu yomb sax ndax Cheikh doom la di suñu jarbaat maa ngi nijaay ma doon ànd muy raas yaayam di sama jigéen mais lu baax lii muy def c'est pas la première fois mu def ko fii ci armée yi njëkkewul fii ci kër Cheikh la ko njëkkee ko ci bokkam njëkkee ko ci xaritam njëkkee ko ci njaareem gépp ku xam Cheikh Diop xam nga ko ci social ñun ci loolu lañ ko xam social lépp lu am bokk na doomu aadama yi ndax lii lu ñu bett la ndax démb dama ko fekk fee ci kër Oumou Faye ba ma waxee par dana ma tonton mu naa mën a waa baax na du ma leen la waaw du ma leen la déet ki nga xamante ne da nga ko wax mooy la du ma la waaw du ma leen la déet xëy rek woo ne yaa ma tax a dem Dakar tey wuti kilim bi ñëw indi ko ndax barab yi wërta ñàkk kilim kooku lañ koy bàyyi yàlla Cheikh li muy def ci lu baax yàlla xam na ko te kuy am lu baax yàlla la ko ëppale yàlla mi yor lu baax te man ko yàlla na leen jàppale yéen ñi mu àndal ñëpp ba defal leen lu foo ko seen njort li ngeen bëgg ci njaareem yéene ko ci njaareem yàlla leen Cheikh jàppale ba ngeen àggale ko ci barke maam Cheikh. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.